Touba Afia Vision, la chaîne di Mouridia. Bul fàtte di abonné te di bës di cloche notification bi ngir di bon di jot saa su ne suñu vidéo. alhamdulillahi wa'da wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa xadimihi ajmain. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara te di leen dokkeel itam ci li ñu bokk muy bis bu màgg bu tedd bi di bisu suñu kilifa Cheikh Ahmadou Mbacké Xaasim, di jiital ci nuyoo bi siyaar bi ni ko bokk yi fi jaaru yépp waxee rek ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne mooy Serigne Touba te nekk ci kanamu murid yépp yàlla yàggal ko fi tam ànd ko wér. waaye naka noonu itam la ñu koy ñaanal Cheikh Saliou Mbacké mi nga xam ne moo jiite njabootu kër Serigne Afia suñu borom yàggal ko fi lool tam ànd ko wér. di ñaanal bu baax Cheikh Abdoul Baaxi Mbacké Xaasim mi nga xam ne moo nekk ci kër Serigne Xaasim suñu borom yàggal ko fi lool tam ànd ko wér. mooy jël nuyoo boobu ak siyaar bépp di ko jaarale ci jëmmi Serigne Xaasim Mbacké mi moom Serigne Cheikh mi nga xam ne tey moo waral jataay bi yépp di Serigne Cheikh nag may jéggalu bu baax ndax jataay bi dafa xaw a xat. xam naa ne bi sëriñ bi daaneele kàddu gi rek ci lañ waroon a ñaan jataay bi yeewee ko waaye xam naa xiru murit ak bëgg lu baax rek moo war a jataay bi si fi kon kàddu yi du mën a gudd. kàddu yi nag kàddu yi seere rek la ak jottali itam nuyoo Cheikh Saliou Mbacké. xam naa bala maa dugg ci biir loolu nag damay fàttaliwaale bokki taalib yëpp ci loo xam ne Serigne Saliou Mbacké yóbbante na ko wala yónnee na ko wooloon Serigne Xaasim Mbacké mi moom Serigne Cheikh doon ko liggéeyloo ca barabu Serigne Afia Mbacké ba nga xam ne ku ne xam na ne Serigne Cheikh Mbacké ba fa Serigne Afia Mbacké ñëwee te doomam Serigne Modou Farmata ak Serigne Xaasim fekk ci ko fa Serigne Cheikh Mbacké moo defaroon barabu Serigne Afia ba la fa nekk moo ko fa def. fonkoon lool barab ba daan fa am ay taxawaay yu baree bari bu màggalu Tuubaa masaane ñëw mu fay yabal ay jànkati xasiida di togg ay xéewal ak i ñam di fa yónnee moom Serigne Cheikh. loolee itam ñam fa daan yabal ba nii bàyyiwuñ ko dañ fay ñëw di fa jàngal Xuraan di fa wàcce xasiida di ko toppatoo. loolee nag tax Serigne Saliou Mbacké bi mu gisee ne toll nañ ci war a yee salaat barabu Serigne Afia Mbacké bi mu ne Serigne Cheikh mi nga xam ne ndax jekk moo ko daan toppatoo Serigne Xaasim Mbacké mi ko fi nekkal moom la koy sant moo tax mu sant ko Serigne Xaasim mi. Serigne Xaasim xam naa ne dana am ñàkkul ku jël kàddu léegi yëgal ko taalib yëpp ak bokk yëpp ñu dégg kon loolu daal ndigal la loo xam ne bàyyi ko na ci Serigne Saliou mi fi nekkal Serigne Afia wàcc ci Serigne Xaasim Mbacké mii nga xam ne moom Serigne Cheikh mi nga xam ne tey lu nekk jabaru Serigne Afia bu moo ko fa def. te Serigne Xaasim foofu la tëdd Serigne Afia foofu la tëdd fa ak Serigne Modou Faramata ak Serigne Xaasim Mbacké ñoo ko seq ba Serigne Cheikh mi ko def ne yàlla dogal maa nga ci seen wet yàlla na leen yàlla defal njéggal ak yërmande. Serigne Cheikh nag doon jëmm joo xam ne jëmm ju baax a baax la. man day li may doon ndaw am naa ak fàttaliku ci moom joo xam ne jëflante ko na ko man ci lu baax te booba ba nga koy def lu tuuti la booba la fi sëñ Abdou Lakaram defe naa jóge ca fan yooyee la. booba yàlla dafa dogal samay mag kenn nekk fi woon Serigne Afia Mbacké sëñ Abdou Si moo fi magoon boobu mu nekk Italie ñi des teewuñu fi man maa fi nekkoon. ni suuti ndaw daal di jóge boobu soxna Bintu Diop moo newoon fii woolu ma fii ci dëj bi may nu ndaw mu ne Serigne Cheikh moo ma woolu ma ñëw bi ma ñëwee mu ne dama doon wër di nuyu njabootu Serigne Afia gi ñu ne ma yaa fi nekk ci doomi sëñ Abdou Si moo tax ma woon la ngir siyaare la siyaare Sëñ Abdou Aziz loolu Pastef la te loolu maa koy fàttali lu ta boobu ba nga koy def man lu tuuti la kon Serigne Cheikh lu waaye néew ak fàttaliku ci moom ci lu baax saa yoo ko masaari jox la ko loo ndawee dalay yuqi ba nga tolloog moom muy wax ak yow. dafa may fàttali li sëñ Modou Khary Niang waxoon ne Serigne Afia Mbacké moo ko waxoon sëñ Modou Khary Niang fii la dëkkoon doomi sëñ Modou Fadiama Niang la nee na ba mu ndaw Serigne Afia da ko fonkoon lool
nee na bis may xaw a mel na kuy gaaral fonkeel gi mel ni daa ëpp ci man nee na sëriñ Afia da ko ak xarit ëppantewul lan na yuqi ban tolloo rek ñu jëflante sëriñ Cheikh noonu la daan def ak ñëpp ku dëggu la woon dëggu gi bari na lu ko firndeel ndax man ca booba maa ngi fàttaliku mas naa ko fekk fii booba ni may wax booba tudd naa lool di ko nuyu ba ma ko nuyoo ma ne bëri di jóg bëgg a joxe loxo xaw ma nag booba ku fi ne ci njaboot gi xawma ba ko mu waaye bëgg na maa jóg daal nuyu kooku sëriñ Cheikh na ma àggal suuf amal ful la kee sa doom la ne la nuyu si war a koo nuyu xamatuma nag ku mu doon ndax boo xëy na xam yow ma gaañi lool na ma toogal amal ful la ke doog fee sa doom la na ñëw nuyu si la kon dëggu gi ngeen di wax nii moom laay firndeel ci loolu rek te bokki njaboot ñu seqal sëriñ Afia yëpp maasee nañ seere loolu sëriñ Cheikh ku dëggu la borom xam-xam la ndax ñun ci dëkk bi lañ dëkk waxtu wu ne dañuy jataayoo ak mag ñi di ci jataayoo dëkkandoo yi ñi fi dëkk ci dëkk bi te yàgg fi waaye ñëpp seere si benn la te kilifa mas na maa wax ne ma sëriñ Abdou Lahad day nee na teew na kilifa googu su ma ko tuddoon ñu bari xam ko ku jege woon sëriñ Abdou Lahad la te bu ma ko waxee dana am ñu xaw a xam sama digg ak kilifa googu nee na ma bis booba defe naa ci bis bi sax laa jógee jaar ci moom na ko fa laa jógee mu ne ma ndeysaan moom de am na bis mu ñëw ci sëñ Abdou Lahad ba jóg di dem sëñ Abdou Lahad daane ma cey Cheikh Mbacke Xaasim da lu mu laa wax rek looloo nekk ci moom loolu sëñ Abdou Lahad te moom ñoom lu mu seeree rek loolaa nekk ci ñoom waaye tax andi waa duñu waxi seen bakkan ne seeni Cheikh lu mu la wax looloo nekk ci moom kon loolu day gën a firndee rek dëggu gi nga xam ne kenn du wax sëriñ Cheikh Mbacke te boole woo ci ne ku dëggu la woon loolu moo seere sëñ Cheikh dafa mel ne baat boobu waxtu moo koy tijj ak murid saadi xam démb laay wax ak benn mbokk na am naa lu ma ko firndeele mooy man gis naa ne mbooleen njabootu Serigne Touba gépp daanaka Serigne Cheikh tudde na leen doom gis naa leen ci ëttam bii gis naa fi Cheikh Bassirou gis naa fi sëñ Sohaybou gis naa fi Cheikh Abdou Samad gis naa fi sëñ Baara te xam naa kenn ku ci nekk barkeelu ci Serigne Touba moo tax mu tudde la mu tudde la ko waaye du leneen lu barkeelu ci li Serigne Touba def tànkam ci tànki Serigne Touba ngir barkeelu ja loolu la ci Serigne Cheikh jub loola nag luy firndeel ci na ak bëgg gu mu bëgg boo xam ne bëgg na ko Serigne Touba donte la ci loolu la ko sëñ Xaasim Mbàkke xiital ndax sëñ Xaasim ku ne xam na ne Serigne bi dafa jeexit ci moom ci yu baree baree bari ndax Serigne Touba moom yàlla dafa def ci moom saa yoo wéetee ak moom wéetaat ak moom rawatina ku mel ne sëñ Xaas nga xam ne sëñ bi daa fatoondoo ak moom di wéet ak moom di fatoo ak moom di def ci moom li muy def ci moom ku ne xam ne faaw Serigne Touba jeexit ci moom moo tax Serigne Xaasim dafa bari ay melokaan yoo xam ne daf koo jukkoo melowoo ko te ci Serigne Touba la ko jëlee moom sëñ Xaas daana wax ju am solo mais daana wax ne Serigne bi sol na mbubbi summi jox ma barkeeloo tawféex la di dara ci ku xam dara te am tawféex Serigne bi naan na ci kaas bi desal jox ma naan ca tawféex la ci ko am tawféex waaye du tawféex ci ko amul tawféex daal di koy misaat ci usine bii nekk njaareem muy usine bi Sonacos bi Serigne Xaas daan ne suñ bokki séeréer yi fay liggéeyee di wàcc ku ne xam na ne foofa moom courant la boobu moo fa gën a bari waaye nee na saa yu ni ñibbi dañuy jaar ci bitig ba jënd pétrole bu ñu demee taal sondeel mbaa ñu taal lampe pétrole te ci courant ba lañ ko daane xam ne loolu kon courant bi nga ñuy xëy di fa gont jëriñu leen dara daane kon sëñ bi sol na buubu ma jox sëñ bi desal na jox ma loolu tawféex la waaye tawféex la ci ko am tawféex waaye tawféex ci ko mu tawféex loolu nag lakk la yafe naa am nañu ko mën a firi ñoom sëñ ay dara dana mën a firi loolu kon Serigne Xaasim moom nag tawféex la am ci sëñ Touba tawféex ju rëy rëy tawféex jooju nag wàll na ci sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké mii ku xam Serigne Cheikh xam ne jeexit Serigne Xaasim Mbacké jeexit gi mooy bëgg la ca jiitu mooy bëgg ay mbokkam sëñ Xaas ku bëggi mbokkam la ndax dégg naa keroog bi mu wàccee liggéey bi ñu koy yëglee moom sëñ Xaas bi ñu demee ci bokk yi bari na bokk yoo xam ne ban fa demee dañ leen moom day ku baax ci bokkam de waaye bari na ci ñooñ bi ñu leen ko waxee dañ ne cere ji ma réere bii de dugub ji sax moo ma ko jox kon sëñ Xaas ku ne xam ne ne ku jaxasoo woon ak i bokkam la bokkam yëpp yàlla dogal na bëggoon na ko sëñ Xaas mbokkam yëpp dañ koo bëggoon Serigne Cheikh it royoon na ko ci loolu ba bëggoon na bokkam yëpp lu waay néew wala lu waay gone ci biir kër Sëñ Afia tey teew ci xew-xew yi xam na ne sëñ Cheikh bu masaane xewle njabootu sëñ Tuubaa yëpp daana fi teew léegi daa koy doomi sëñ Cheikh Mbacke ji nee naa maa ngi naan ko sa baay lu gën a bari day xanaa dara xew fii te kër sëñ Xaas te fekkoo ko fi bëriwul lu muy am noonu nga fi daan gisee sëñ Modou Abdou Khadir noonu nga fi daan gisee keneen ak kenn sëñ Sidi sëñ Abdou Lahad mii gàmm gi jàll dem naa fa di ko siyaar
ñiy waxtaan ba am na lu ma tudd ci Serigne Cheikh ci siyaare su rafet su baax kon loolu day wane ne Serigne Cheikh fii la tàmbalee ay bokki yooru murid yëpp noonu la Serigne Cheikh daan am lente ak ñoom kon Serigne Cheikh daal jëmm la joo xam ne jëmm ju baax a baax la moo tax bu bisam ñëwee faaw ñëpp commencé barkeelu ci moom loolu tax ku déglu témoignage yi ñu def ci moom fan yi xam ne Serigne Cheikh ku ma ne woon ak i bokkam la loolu nag ñun la ci sunu njariñ ñun ñi nga xam ne ñëpp ñun la Serigne Cheikh jaboote mooy ñu roy ci loola ba rek ndax góorgóorlu nag moom Serigne Cheikh ba bàyyi fi jëf yu rafet yoo xam ne bi fi bàyyi koo mën nañ ko waxtaane ku ñu bikk ni ko ci ay mbokkam nga xam Serigne Cheikh lu bari loo mën a wax loolu nag itte ju rëy dëgg ci lu baax moo ko mën a maye te bokk yëpp koo dikk mi ko na ko ndax xam nga ci Serigne Cheikh dana la wax ci Serigne Cheikh lu baax dëggu moom ñëpp baat moom benn la moom ci ngay ubbee ci ngay tëjwaat mooy Serigne Cheikh ku dëggu la woon ku safoo ay bokkam la ñoom itam wax dëgg yàlla ñoom ñëpp safoo nañ ko ndax ni mu leen safoo woon kon Serigne Cheikh ñoo ngi ñaan yàlla ci barkeb Serigne Touba barkeb Serigne Yaafi barkeb Serigne Xaasim yàlla gën koo dëbbu ay leer ak njiggal fa mu nekk ci barsàq dëkkale ko maamam Serigne Yaafi Mbàkke Serigne Touba ak waajuramu tedd woo di Serigne Xaasim Mbàkke di ñaanal njabootam gii nga xam ne ñoom la fi bàyyi di ñu am itte nag macha allah nuru leen Serigne Cheikh lool ci yu bëree léeg-léeg sax dinaay tooñ ku mel ne sëñ Modou Waalo naan ko sëñ Cheikh moom yàlla dogal na moom daanaka koo gis si njabootam gis nga sëñ Cheikh loolu moom loolu la yàlla defal sëñ Cheikh koo gis si njabootu sëñ Cheikh gis nga sëñ Cheikh mooy yitte ji ak bu ngeen toogee macha allah day xoromu lool ci yow ndeysaan loolu lépp rek sëñ Cheikh moo jeexit ci ñoom ñëpp moo tax bu ñu jëlee ñoom ñëpp rek di jëmmi sëñ Cheikh kon ñoo ngi ñaan yàlla mu lafal leen cat ba nii ngeen ànd maasee di liggéeyal sëñ Cheikh yàlla dëbb leen kàttan ba nii rek la taal bi moom sëñ bee ko taal ba pare waaye ku xam mu nag mu gën di tàkk di booy rek ku xoole nag ba septembre gii kooku yow la neex waaye sëñ Touba moom taal bi taal na ko ba noppi kenn ku ne nag la ngay war a def rek mooy góorgóorlu ba fas yéene septembre di birex rek waaye lii ngeen di liggéeyal sëñ Cheikh yéen mel na ne yéen ngi xamu taal bi bu baax a baax kon sëñ Xaas yow ak say rakk ndax wax nga wax ju am solo nee nga su ma toogoon ngir ngi néew ba bis bi néew ma door a ñëw it du tee dinaa fekk na mu war a mel lépp mu mel ni loolu kon ittey say rakk la ñoo moo mel noonu kon ñoom itam ñu ngi leen di ñaanal yàlla kattanal leen ba li nga xam ne bëgg nañ ko ci liggéey bi Serigne Touba bi jaar ko ci Serigne Cheikh jaar ko ci Serigne Xaasim Mbàkke Serigne Yaafi yàlla dëbb leen kattan ndax njabootu Serigne Cheikh gii wala njabootu kër Serigne Xaas laay wax kenn gënu leen ittewoo lu ñuy def ci kër Serigne Yaafi loolu am naa ci seetlu bu baax a baax bu nu wootee da nga leen di gis bu nu laajee dañuy joxe loolu nag ittewoo gu ittewoo ci seen maam rek la kon loolu Serigne Xaas yow mi nga xam ne yaay seen mag boo teewee faaw ma seereel la loolu gis naa ne lu xew ci kër Serigne Yaafi bu ñu leen wooyee danañ ñëw bu ñu leen laajee danañ joxe kon ñoom loolu ittewoo nañ ko bu baax a baax a baax kon ñoo ngi leen di ñaanal bu baax yàlla dëbb leen kàttan defi leen ngeen yàgg ci ginnaaw Serigne Abdou Baaxim ñi nga xam ne ak baaxam ñëpp xam nañ ko muy taxaw bokk yi la di leen dimbali di leen toppatoo bëgg ay mbokkam lool kon moom fa Serigne Cheikh tegoon tànkam Serigne Xaas teg fa tànkam Serigne Abdou Baaxim moom matte na ci ñoom sëkk kon ñoo ngi koy ñaanal mooy bu baax yàlla dimbali ko yàlla kàttanal ndax moom waajuram yëpp ak bokkam yëpp seere nañ ak baax ci moom wax loolu lépp Serigne Cheikh la Serigne Xaas la ko jëlee ak Serigne Cheikh Mbacke ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo doon ay kilifaam te ñoo ngi ñaan yàlla barke Serigne Touba xam naa jotaay bi dafa xaw a xat waaye Serigne Cheikh moom naan gu yokku mar la ndax ku ne ci moom li ma wax rek loo wax ci moom boo noppee da nga fàttaliku loo xam ne da nga naan bu ma yëgoon loolu laay wax loolu moom mënut a ñàkk waaw mënut a ñàkk waaw kon ñoo ngi ñu koy ñaanal bu baax a baax ñaanal njaboot gi yëpp yàlla dëbb leen kàttan ba fi ñu bëgg àgg yëpp yàlla àggal leen fi barke Cheikh Aliou salaamaaleykum wa rahmatullahi Touba Afia Vision, la chaîne di Mouridia. Bul fàtte di abonné te di bës di cloche notification bi ngir di bon di jot saa su ne suñu vidéo